xam nga dafa am benn sortie bu am sànq xaw ma ndax seetaan ngeen ko wala xam nga gars yi mën nañoo jékki-jékki xaw a bàyyi mu sedd mais bu ñu gisee yenn sortie yi là foofu lay problème di tàmbalee parce que xaw ma ndax seetaan ngeen ko sànq wala déet mooy sortie Mame Ndiaye Savon bu ngeen ko dégloo bu baax. ñu ne xarmal la ñu ngi ne dégg leen. xoolal yàllaa ko mbokk nga xool ma feebar naa ba tane nga jàppale ma ci Alaaji da baax ak Zal Mbay jiiri ngooni maa law bi sàmba ku li ma ci sengi ndaat maam faali kumba ndaat tax bàyyi maamam balaa dégg fukki bal ak juróom-ñaar ku gis seen sikk na ma ko nëbbal gisuma seen sikk damay gore ba korog yombal xiyaam dama di gor dama gore gor bu dañee ci doomu aadama dara de sa tuuti te bu ma ñàkkee gore yàlla na ma yàlla rey damay gore ba dee ak ki Sëriñ Tuuba addi yaa ngor yàlla bu ma ci lekk dagan na waaye sama njaboot gi nañ ma dof loo yàlla na ci yàlla sotti ndox mu sedd guy monsieur le procureur boo ma déggee man la Mame Ndiaye Savon feebar naa ba wér dof naa fi dem naa Rufa Ndëri Mbaaw yóbbu nañ ma fu ne faj nañ ma ba ma sonn pikir sama tànk yi ma dof rek di jooy da baax ak Zal Mbay jooy naa leen rek ba amatuma kàttan barki Sëriñ Tuubaa fi mu ne nii dama dem ci hôtel bi ma daan dal rek dugg xool ma ak da baax ndeysaan bu ma toggee mu naan Njaay li nga togg mu supp kànjax mu yuuxu ma mbaxal mu yuuxu donte neexut sax dañuy yuuxu day yuuxu sama waa jooju bëgg ma da baax Malick si saa waani foo nekk ma fekk la fa bu la ñëpp bàyyee ma ànd ak yow ba koroog yombal xiyaam ngay dukkat di dem may dukkat di ñëw duma la ma sa daw ba koroog yombal xiyaam mu ko bëgg xoolal yàllaa ko mbokk nga xool ma feebar. yaa ngi gis ñu torox ñu bon ñi di commenter naan o ndeysaan moo tax yéen moom du ngeen mën a bëgg sëñ Bada parce que man sëñ Bada fi may ràññee ak fi ngeen ràññee du benn ñoo leen ëpp xol fop yàlla moo ñu bind ñun ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ëpp xol ñun ñëpp moo ñu yërëm ñun ñëpp mais du ñu ngeen di joobee lay joobee bu doon loolu àdduna bi yàqu. lii normalement bu dee dëkk bu am yoon Mame Ndiaye Savon pour que da ko war a woo ba mu ñëw ñu daaj ko benn place ci kaso bi parce que lii même bu respecté wul boppam respecté wul ay waajuram dafa war respecté Sénégalais yi loolu mooy dëgg ñi ay góor jigéen di borom ñaari tur yi ñu jàpp leen flagranterie Zal Mbaye jàppaloon ko fi 2017 jàppaat ko moom ñu naan ko war nañu convoqué fu tey duñ convoqué fu suba moom ay wax ci suuf ay rumeur xamuñu ndax dan la war nan la woo wala woowagul la yow jàppalagul la bis ngay dem ba Dubaay xawma siin def sa vidéo yow di leen naan da nga leen victimiser quoi yow ci ñoo xam ne dañoo am sida yow TFM déggoo ñu victimiser wu TFM ñoo la ëpp visibilité dàq laa wax Sen TV sax déggoo leen ñu wax ci waxu mu Kader ndax ñu cee sori Touba Hizbut Tarqiyyah da nga dégg ñoom benn yoon ñu communiqué Mame Ndiaye Savon da ko ëpp visibilité bu dugalee vidéo xale yi aimé ko macha allah njàngam fu ne la koy Sénégalais yi di déglu da nga dégg kenn ku taxaw di victimiser xanaa defu murid yeeg yooyu ñi nga xamante ne jëmuñu fenn ngay bëgg a taxaw naan ñu o Zal Mbaye ak tabaax ak nangam te bu ñu waxee ngeen saaga nit ñi on a de quoi man du ma ci ànd tey du ma ci ànd suba moo tax du ngeen mën a bëgg man li jëntuwuma leen man Baye Fall laay topp jàmbaar yi ma topp gaynde yi góor yàlla yi jàmbaar yi ma topp li jëntuwuma leen yéen càgga ji pour mu leer man jàmbaar yi ma topp ñoom fi teg man nañu déglu na ma waxal du ma cautionné lii du ma ko mës a cautionné ci àdduna Mame Ndiaye dafa réew dafa xamul boppam
bu dee ak mbon kii moo bon nga Mame Ndiaye mi moo bon ndax ku bon mooy cautionné lu bon ak yéen ñi bon ñi yéen a koy cautionné kii mooy dëgg-dëgg bon mën naa ne surtout Iblis mooy kii man sama yoon nekkul ci Mame Ndiaye wala nangam surtout Iblis ak mboolem ko ànd ak moom surtout Iblis nga billahi mais du fi amee Sénégal ñun duñ cautionné góor jigéen Sénégal fi du fa am góor jigéen du fi am jàmm yow Daba Bakar Sall Mbaye bu ñu génnoon fii ban koñ la ni nekk ñu am sida ñëpp xam nañ Sénégal ñun dañoo tàmm miin ku xam sida ñun mu ñuy romb nii bennum laay fu Kaliphone Sall ngay gis góor jigéen nekk fa ay sénégalais nekk fa Sanex bi mu demee États-Unis taseeg Pape Mbaye sénégalais yi dañoo xëy bind journée yi gars yi di ko dal Wally Ballago Seck mii bi mu demee soirée États-Unis Pape Mbaye yéeg ci kaw scène bi sénégalais yi lu ne yàq nañ ko ba Wally bu demee États-Unis Pape Mbaye du fa teg tànk Pape Diouf bu demee États-Unis Wally Seck Pape Mbaye du fa teg tànk Youssou Ndour bu demee États-Unis Momo Dieng bu demee États-Unis Pape Mbaye du fa teg tànk parce que sénégalais yi nanguwuñ loolu Pape Mbaye tey bu wax mu dégg tey ci live fu Kaliphone laal rek la mën a waxee gars yi di ko dégg mais ñun Sénégal nanguwuñ loolu xamuñu loolu duñ ko seen góor jigéen ku ko mës a def dal noonu sa kaw ak ko mën a doon Pape Mbaye yéen a ko considéré yéen caga ji yéen a ko considéré Amérique gam nekk sax sénégalais bu baax du ko invité ci xelawam xanaa Gambien yi te tëggkat yi koy tëggal sax nawlooñ Pape Mbaye ndax kum ci jëmale caméra nga ne ko puusal bu dee yéen a ngi seetaan live Pape Mbaye kum ci jëmale caméra bu ko dëkk mënuñu ko puusal duñ ko mës a causé ne ñun Afrique nekkuñ ci loolu Pape Mbaye bu amee crédibilité ci live nii lay mën a taxaw wax gars mais amul crédibilité biir Amérique gam nekk amu fa vie parce que lii duñ ko cautionné baaxut nga bëgg a toog en plein internet di mais kii moo bon ngaat yow Mame Ndiaye da nga neexut a jàppale loolu dal ndeke yaa ko teg sa bopp bon bopp ba fa bon egg kii mooy bon am nga droit ñu jàpp Sall Mbaye ak Dabakh nga dem di leen yóbbul añ di leen yóbbul colis di leen yóbbul ay nangam parce que ay nit nan boo amee xaalis nga jox leen buñ soxlaa avocat nga jël mais pas ngay influencer di cautionner ndax lii bu ko defee suba ñeneen mën nañ ko def mu wàcc ci lii normalement procureur da cee war a wax ñun duñ ko cautionner ñun ay Baye Fall lan ay ruyal lan ay rijaal nan ñun duñ cautionner lii Mame Ndiaye duñ ko cautionner billahi duñ ko cautionner barke alxuraan kon duñ ko cautionner tey duñ ko cautionner suba parce que yéen a yem yow xaaral ba toog ñu lijjanti fuudeen ko woon ko kii moo torox nag Mame Ndiaye bi moo torox nag naka jekk xool sa parcours xam ne yaa torox yow koy noonu lijjanti lan ngay def ak fu looy wax yow doo ko bàyyi bala ñoo wax nag il paraît que moom day défendre boppam c'est-à-dire Mame Ndiaye li muy wax ni day défendre boppam mais défendrul Dabakh ak Sall Mbaye mais boppam lay défendre boppam lay jooyal pour bu yëfi daanu see ak lawbe bi xam naa léegi ñu woo ko jeegu lawbe bi du ma ko yàq tudduma turu kenn tudduma turu kenn sëñ bi lan lay bloqué de xaaral man la kuy live nga koy seetaan jàkkaarloo moom toog di ko woo teg la say tànk toog sama numéro téléphone maa ko def ci TikTok bi pour ku ma bëgg a jot ma ngir boo amee dara wax ma mais pas ngay nekk di woote bu ñuy live bu ñuy live da ngay bind message bloqué naa la nga dem nga waaw da ngay bu ñuy woote bu ñuy live da ngay bind message bu loolu urgent la nga bind message ne c'est urgent ma coupé micro bi jël la wax ak yow mais pas nga toog fi ngay toog di woote sama numéro ñëpp ko moo gën a latte ci réew mi man ku ma woo ma jël la wala ku message ba jël waaw ñu li kenn du ko cautionné waaw xalaatuñ ko tey am Ndiaye seet naa ba seet mi yow neexoo jàppale neexoo défendre jàppale naa la ci côté yëpp mais neexoo défendre ku bon nga bil di yi Mame Ndiaye sama ku bon nga kuy bon ba bon yow lay jàppale ku bon nga moo mën a toogee ba xawma fan di cautionné ay Dabakh ak Sall Mbaye te yow Sall Mbaye bi muy nekk Sénégal lu ne yàqante ngeen ko fi yéen ñaar chaque jour lu ne yàqante ngeen ko fi nga ba Sall Mbaye àdduna ak àllaaxira Sall Mbaye bala ngay toog di victime sa naan Sall Mbaye non man moom laa nangam ak samay ñaari nit yow ay doo ma bàyyi te man ma xam ni mu demee fekke coow li keroog bi nga xuloo ak Sall Mbaye ama woo ma téléphone dugal Sall Mbaye ci téléphone ma dégg ay bal lu ma mës a dégg su ma ko waxoon yow nit ñi xanaa waaye doo ma bàyyi
di la awa amaa yàq ci këru àdduna moog Zal Mbaye wax la ko wax ma ko man nii pour ma wax ko sénégalais yi te musuma ko wax loolu nit ku la bëgg sa nit dina def loolu dina toog di la waxal lu mel noonu doo génn ci loolu. am na ku may bind naan ma information jàpp zoo bi leerul information bi dafa leerul lan moo ci leerul lu ma fàtte. nga leen su may live ku ma woo di insister dama lay bloqué loolu du ngeen dégg téléphone bi may live fee téléphone bii bokkut machine ordinateur moo doon wuyu noonu tëj naa ko fermé naa ko machine bi moo doon sonné noonu tëj naa ko sonné dootoo ko dégg non Awa Balde dinaa ci ñëw Awa Balde li ma bëggoon sénégalais yi xam nañ ko te moom wax na ko nangu na ko avoué na ko tey nee na leen Kiné rakkam la doomu ndeyam la maanaam madame Sène rakkam la doomu ndeyam la mais musul nangu loolu sénégalais musuñu xam kuy madame Sène léegi nag sénégalais yëpp xam nañ kuy madame Sène xam na ne mooy ki nekk